بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون نيتي فان يوني جاغلال نيان تي كوكوتو دي اب غوخ بو بوك سي ديبارتمان بو كونغل اي جوني جوني نيت دي فا داجي ات ووني تامبالي نانكو تي اوبيتيك رين جي شريف سيدي علي ني ايدر اتيجاني ساكوا تي نيغا خامتاني ньо دي نغورو سينيغال ني جابالي لين تي يون غودرال نان لين ديغانتي تاليبا اك كوكوتو غير واغنيل مبولم جوليدي تيونو يوني جانكو وانتال دي نيان On leur demande à de se pencher avec un intérêt particulier sur la route entre la route goudronnée et entre Kokoto, vu l'importance, importance au Kokoto, importance au Ziaravi, d'aider chaque année de gel ampleur, Si pour le Shoabi Kokoto et pour la valeur de Kokoto aussi, avec Ziaravi, je pense que l'État devrait nous demandons à l'État de faire un effort encore, Inch'Allah. Mom Seydi Ali Aïdara Tijani, yemut ci lolé gis ni ci campagne électorale lañu nek djublu ci wote njitu rew tax mu ñaan jamm sakku ko ci ñi nga xamanteni tamit ñoy lacc bop rew mi ñaan bi ñi def ni alhamdoulillah surtout ma day coïncider ak élection yi defuñu ko pour élection yi mais yalla mo tan tarikh bi té day coïncider ak élection bi ñu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu def jamm ci sénégal té élection yi mu déroulé ci lo xamné ci mu am un fonctionnement un bon fonctionnement mu déroulé comme diko ku nekk daf ko espérer inshallah ñu ngi ñaan yalla dal def jamm wutal sénégal inshallah lo xamné fitna la wala lo xamné mëna indi ay galankor yalla nako yalla dakk inshallah ñu xamné le choix du peuple sénégal de sénégalais passe en premier ñi ñaan yalla que ça se passe dans de très bonnes conditions inshallah kokoto comme niñ koy défé at wuné talibé yi jogé nañ fu nekk ci aduna bi ak réew afrique yi dëndé ak sénégal ngir féké ci ñaan yi nga xamanténi ñu ko fësalé ci lim gu takku gi ñi wacc kamilu alquran di sakku ci borom bi jamm ak djéggal bakaru mbindiafoni kokoto alhassan ba yaya gisé wal fadjiri